waaw sawaay sawaay waaw yow tamit yow nii boo ko naree jàppee nii mbaa di nga ñëw ci tabaski bi ah yow tamit tamit nit day gëm yàlla. booy bi dugal na ma ci gilaawaali goo xam ne. waaw lii ak ñëw ñoo ànd nag gëmal yàlla kat yow tamit sawaay. sama waa ji man bu ma gëmee yàlla borom tisi bii gëmul yàlla. borom tisi bii. waaw kii. lu xew. yaa ngi fàttali ko dërëm gaajo dóor yu métti yéen ki fi dóoroon ba mu ante. loolu man maa dem jënd karité seeti ko mu ne ma li ma indil moo ma gënal banaana gaa yi da ngaa fàtte dóor yu métti lu mu jot ak tisi bi jëkkëru kooku na moom tisi bi. nga ne. ki moom tisi bi. waaw. koo koy jëkkëram ki dóoroon dërëm gaajo. ilaha illallah. sa waay nag moom bii moom yow kay lii moo tax nga ne cell nga xam jëkkër ji amul yërmande commande ñooñu nga xamante ni Casamance bu nare bu yëngoo wala bu Darfour yëngoo ñoom la ñuy yónni. ca commando bi la jaata jaata laa waa ji tudd commando la man kay dégg naa sa waay bi muy jaar ci buntu ba sax jaaru ci buntu ba de. lu bëri loolu la mu wax mais jaaru sax ci buntu. fu mu jaar. frontière ba la teggi nang te kenn yëgul boobu la dërëm gaajo 4 jours ñu doog koy indiwaat. mais mbaa commando bi xàmme na la rek. may baykat mu ñëw jaawale waay man li may ne du jàmm sax. man de dërëm gaajo ni mu toll bu encaissé dóoru waa ji mën a dem koomaa man fan laa jëm. yow kay yàgg armeel ya lay la rasulullah mooy ni jiguma dara. fii yaatu la am na ñaari bunt balaa muy yéen yaakaar nañu. atelier bi ci bunt bi gis nga liñ ci bind. luñ ci bind. bu fi nekkee ba tey man fi nekk de. Samba Yalaay Couture. waaw Samba Yalaay Couture tax Samba Yalaay nekkatu fi de te ku ko tuddee rek man kay sa waay maa ngi soog a xam lu tax nga jommi. day la commando nga xam ne ma nga ci libi ba libi di tàng jër bokk na ci contingent bi demoon régler problème boobu. ay la équipe nationale de les meilleurs nañu jël te moom ci les meilleurs la ma nga ca libi kooku nag moom bu yëgee lii moom wax dëgg yàlla man damay génn atelier bi uti feneen fu ma jóg waane couture yaay damay dem commando ab commando nga yàqatee sa jabaram ay la nga mooy kay sa waay kay moom génn sarax utal tissu bi mel ni jox ko sa waay balaa muy ñëw dañu song bu fekkee xàmmewu la bu la xàmmewul nag man danaa génn sama portale lu doy waar a ngi noonu nga wax. lu doy waar maaleykum salaam. al imam mooy. alhamdulilah jàmm rek. waaw Samba na ngeen def. waaw ñu ngi sant alhamdulilah. waaye yéen a ngi am tawfeex. waaw ñu ngi sant bu baax. macha allah alhamdulilah. naka diwaan bi. ñu ngi sant déedéet man bugguma tardel kenn. maa nekk ci yoon nii war a dem jàkka ja. Samba. waaw. li dama ne jaar naa la indaaleel ñaw bi. waaw jërëjëf. ñaw bi ma ko bëgg nag. da nga koy ñawal ñaw bu jot. ñaw joo xamante ni daamina bi na tàmmale ci samay mbagg. wàcc ba ci suuf. waaw ndax xam nga tabaski lañ nekk. waaw dama bëgg nag ñaw bi may ñawal na mel ni comme sama xarum tabaski bi. waaw mu doon bu mag. ma ñaw bu mag laa bëgg. bu fës. waaw bu fës. waaw ñaw bi moom ndax maay imaamu gox bi. loolu dafa leer te incha allah rabbi sax goro fi laa koy ñëwee. kay jërëjëf gën a fës. jërëjëf. waaw ma xool ci suuf sax kon baax du noonu. waaw da ngeen bàyyi ci kar na ci tabaski ji. ndax tabaski du reyum xar rek de. ak lekk gu neex déedéet. tabaski du loolu. ndax fi mu nekk nii. ngeen jël ñawi jàmbur yi nga xamante ni antanu leen ko. seeni borom tas ngeen tas seeni yaakaar. subhanallah loolu baaxul. déedéet loolu moom doxul moom. ah kon nag da ngeen di jël li ngeen antan. te ngeen bañ a tamit nag di yokk prix yu ñaw yi. ngeen di ci jaamu yàlla. macha allah waaw ndax affaire bi du ci jàkka ji rek. déedéet. ah jaamu yàlla fépp foo nekk mën nga faa jaamu yàlla. macha allah salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw na nga def. ça va. ça va. yaa ngi si jàmm. ça va bien. ça va bien. alhamdulilah. soxna si baal ma noonu jàll. kay taxaw jërëjëf imam. waaw baax na waaye nga ñaanal ñu rek. waaw yàlla fépp kattan gaa yi ñëw moom dinañ gën alhamdulilah te ngeen bàyyi xel nag ci lenn. ñaw yi ngeen di ñawal xale yi jigéen ñi am ngeen ci part de responsabilité de. ndax di ñaw yoo xamante ni daal dañ koy xotti fii ah di yëkkati seen affaire yi seen dënn yi nag yii ñuy gis lépp loolu baaxul.
ndax ay cër moom cër dañ koy ormal na sa xol seen imam day am ngeen ci part de responsabilité ñun ni ñu nekkee ci jàkka ji yéen tamit ni ngeen nekkee ci atelier bi ngeen war a tamit sàmm loolu jërëjëf imam jërëjëf jërëjëf baax na jërëjëf dinaa la ko ñëwal ni nga ko bëggee alhamdulilah waaw comme na ma ko daan defee rek